Kipas TV. Abonnez-vous pour une vidéo en direct. Donc, question suivante, donc qui fait la tienne, j'ai un problème. Je suis en train de faire, mais c'est ma famille qui est en train. Parce que je suis en train de deux ans. En plus, franchement, je suis en train de faire tout. Et moi, je suis une femme très forte. Donc, je veux un conseil, s'il vous plaît. Je sais aussi. Il est très gentil avec moi, vraiment. Donc, on me dit que si je marche avec lui, on dit que comme une mère et fils, donc aidez-moi, s'il vous plaît. Ndaysan, Machallah. Posez une situation complexe, wax deug fa yalla. Si. Moone day bu fekkone mom magge tok tobab la bu jugge bitim rew ñew fi indi fi ay milliards di bëggante xalé bu goor bi. Jugement bi ñu am ci mu tay kenn du ko am ci mom. Dedet. Lutax non? Tay bu fekke ni sénégalaise bi la ñu ni warul genn ak goor bo xamni mom moko mag waye boudé tubab bi la mom tubab bi am 60 ans mom mën na sey goor bi am 25 ans lool amul problème quoi ndax lan parce que amna xaliss ce sont des idées yo xamanteni ni dañ ko wara paqueté bamu rond sanni feulé en matière d'amour matière ci bir négu sey y a pas d'âge amul âge yalla manam ay at tubab bi ko fi indi bis bu yalla sak moko diw a 25 ans ki amna 22 ans ki amna 23 ans lolou tubab bi moko fi créer ah oui ça n'existe pas diw mako mak diw moma mak amul ci mbeugel newuna tay couple bo fi gis tay ci aduna mais ñaar ñoo ñaar ñu massé effectivement ah luñ koy gis bari wul de soit ku jigen ki tay mak wala ku goor ki mak même bu fekke ne ku goor ki mak la ngeena miss mais pour ñaar ñu tolo ay at sey wallahi wal azim lu jafé gis la wa légui lutax bu fekké ni goor la mom baxna goor ki mën na sey ak jigen bo xamni moko mak waye jigen bi mën ta sey goor bu ko mak pour lan fu ko tek benen bi ci dess conseil ma lay jox xolal bul déklu ay jugement écoute ton cœur mbeugel xol ngay déklu waye do déklu jugement wu nit ndax ñi lay juger nan la ki tay bo andé ak mom bo guéné ci mbéd day melni sa dom nga andal amu ci kenn ci ñom ko xamni tay bis bo togué ci sa nek di bëgg dé koñ am envie c'est gor du may ñu fofu dal dimbali amu ci kenn ci ñom ko xamni tay bis bu la bayilo waaji dina la indir kenen la am jappal ci ki donc aduna day am fo xamni bo fa tollé avant de penser à qui que ce soit pense à soi d'abord d'accord yow yay priorité d'abord yeen ñaar seen couple seen bëggante seen digënté mo wara nek priorité d'abord bu féké ni waji bëgg nga ko bëgg na la respecté nga ko respecté na ko nala tu t'en fous de ce que disent les gens fonce droit demal jusqu'au bout puisque ya joxe ay catégorie ci mom joxe ay qualité ci mom di wax ni baxna gentil na et que mais yoy dañuy wër ci goor wax def fa yalla kanta nak lama ci xawa jaaxal moy limbi rek mom da nek femme forte waji nek femme faible wala homme faible d'accord waaw magel gi mom man lolou sama problème magel gi du sama problème man kay forbe ak faible be ma xawa jaaxal mais grave après dina habitew ci ban aspect la bëgg waxe fort bi faible fort bi faible bi ci lan la bu fekke ni mom da toll ni yek ni waji toll ni kon toll ni yam ah sey len rek baxna yalla baxna defo nank rek waaw sey len rek ah gisson nañ fi Rocky ak Ponsita ndaysan les enfants de 2000 xamu ñu limay wax mais Rocky ak Ponsita gisson nañ leen fi wax dañ fa yalla machallah et que couple bu mujjé nice la wax dañ fa yalla d'accord coach donc il fay laccé néna damay laccé xorom polé ak laurier boko bolé lu muy def ci nit ak baax moy secret as d'accord ma maye ko tay laurier ak xorom polé mom laurier dafa bokku ci meññantef yi nga xamné nité gudd seytané jinné rap amul lenn lu ko ci ñëmé mom laurier chaque fois bo duggé sama kër ga fé da ngay gis né pot lañ koy duuy ba mu fess dinaay faral di def lék bu timis di waja duggu buñu boyalé and bi bala ñuy def ciuray bu neex bi ma jël ci ñetti xop tek ci kaw mu xor lék bi makoy conseiller ñepp foko talé timis guddi gogo ba bër set mbolém luñuy togn lu do bokku ci nitu guddi du taxawalu sa digg kër koku secret la bu mak ñi doon def dimb ak barki dem bo amé guné guy tit dina la gudd di tit di yuxu fexel ba buy teud gudd nga ñega nayal ko laurier day teud nelaw ba yandor dotul tit dotul yuxu
goor bu ci xalat ni dafa am faro dafa am cioro rap mba jigen ju xalat ni dafa am faro rap bu teddi gudi mu melni da am luy sey del faral di ngeganaayo ak lorier li nga takaliko ak mo ku ci xalat ni da nga am ciat sa wu yaram dafa dis ndax ciat wala beunt wala beut wala lamine mo la sonal ngay faral di wut xul xobu lorier diko bolé ak xorom polé diko baxal diko sango legi nga takaliko ak mo la preuve en est que yaram bi lu mu 10 10 10 10 nga xey suba baxal lorier ak xorom polé sangoko di say bi ci sans la yam da ngay melni dañ la sefon sep nidiko ko mu neex bo xeyé essayal lolu effet immédiat la amu mo dem te ñew même liggé sax bu nekké ci sa yaram ngay faral di sango xorom polé ak lorier bu yaggi mu dindi liggé bi ci yow d'accord defena lat na question bu am importance wa bu am importance d'accord coach merci beaucoup donc dernière question internet bi ci da fay lacc ni na jigenu célibataire bo xamné fumu tok rek day toy té amul jëkkal lu ko waral ah non dara newuti d'accord dara newuti waaw dañu yakar ni son koñ pour yeen goor kay xol d'accord ah wa d'accord bay leñu ci yalla da bind outalé ni mu amé goor bo xamné tay dem na ba am 35 ans amagul jabar mais jigen déranger wu ko mais non la amé jigen bo xamné mën na dem ba 35 ans amul borom kër mais goor déranger wu ko waye tay amna goor bo am 18 ans la ilaha illallah mara day tali mënul tok wër wu mu seyut xalatuko non la amé jigen bo xamanteni tay bu tollé ci 18 ans jëm 20 ans automatiquement yaram bi goor rek lay lay fumu toll day am ambi day excité wu ci lu doy war téléphone mu excité wu ba tay xeb bu togué ak goor di waxtan ba yaram bi risuko sax bo moytul mu tok xeb tay xeb nga sentir chaleur bu extraordinaire bu fe chaleur bu doy war bi dégagé wu ci mom yalla bind outalé daam jigen ñu gaaw excité wu gaaw am ambi def rapport am jigen ño xamanteni maîtrise totale lañuy dund d'accord amna jigen tay bu dugg ci bir neegu sey ba genn ci bir neegu sey juroomi atu yalla gi ne mais musta joté ak goor té pourtant sonal déranger wu ko sonal ko ben yon mais amna jigen bo xamné tay bu gis bis bu divorcé won ak jikeram munul tok 1 an bu mu sey xalatou jaral nako mu dem joxe ji bopam mais dana ko joxe mom parce que munutuko muñ donc yalla mo bind outalé effectivement d'accord donc ñu jël ben bonus rek ci live bi question bi mujju bi donc il néna comment utiliser cristal s'il vous plaît comment utiliser cristal nak wax deug fa yalla da bokone ci programmation live suba bi d'accord question la bo xamni lama ci waxon la ci waxat suba amul 200 000 abonnés youtube bima ko joxe d'accord demb lol la wax wa ki ba wa live tiktok nipp daw youtube dem abonnés ji waye dana batay matagul d'accord ñu amé 200 000 abonnés ci youtube joxe ni ñi utiliser cristal buñ ko amul ñoo lank dañ koy téy d'accord ñepp daw abonnés ci youtube d'accord bay top tiktok boba nga rek lesse yu bari mala wax lolou wa defal lolou mais en attendant il faut me baye gorni souffrir d'accord ko ciass dem ben way da mujjé énervé dama yow lér nama ni picci bu lak ci tap nga lér nama ni cristal dara xawaray mo ra nga bëgg am ay moram bla man ko bu yabone ndaysan d'accord ko ci donc lolou mo nekkol li nga xamné mo nekkone question internet ci youtube bi hein donc mi ngi don donc question yi ñu koy bayé ci commenter donc pour ñi faral di laccé fan lañuy bayé question yi donc question yi da ngay dem youtube ko tapé keur as tv donc nga bind ko via ci commentaire inshallah rabbi dinañ ko jël indi ko ki nga xamanteni modi ko ci as donc ñu leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax di leen di dajé ba ëlëk inshallah jaay ngeen jëf as tv abonnement get ben video bay di xey.